ndekki la ñuy waaj a def ndekki. manger boire. petit et dosé le olé. petit et dosé le olé. petit et dosé le olé. olé lii doog a yow gis ngeen di ndekki. ndekki dafa bari dañuy mel ne ku nekk Màggal Touba ak ku nekk Tiwaawan xale dañuy déressé rek 27 heures ci 24 di déressé ñooñu dañuy déressé ni pareeguñu gis ngeen déressé baa ngi ñu ko benn benn xale yaa ngi nekk waay ñu toog yéen a ngi gis taxaw leen jël seen temps. oh le temps. le temps. temps. am na temps. temps bi du dëgg temps bi. Fanta. Fanta. waaw. temps beeg lekk yi dañu dañu ko lekk moom day sa jàmm. day dee sa jàmm. mais gis naa benn mère bu tëjatoo bu ma ko jox. waaw. mais dafa def taatu mbuus. waaw boo bële mi ngi jàpp si sotti bi yow suñu sotti mënoo gëm yàlla nga bàyyi sotti wala mënoo gëm loolu sotti bi doo fi ñëw yow mère nga mag nga dama ci mère bi ay oño war nga oño ba sonn amoo oño mais oño jigéen ñi ngay wax rek leen ta nga bàyyi ñu suñu sotti bi doo ci lekk doo ci naan sotti dañ koy sotti ci jàmm jeex ci jàmm xanaa teel ta nga yem nga mel ni mbott sa kanam bu ñaaw bakkan bu nopp damaa dee ngay posté sa taal yooyu ne day may du aw ngeen fa xam weñ boo rombee weñ fa xam weñ bu dëgg boo ko rombee taal ndax day bën la sa bën ndax maire bu tëjatoo nga bu ma ko jox dama wax laa toj nga dëkk bi def nga dëkk bi yëpp manqué nga amoo personnalité manqué nga ñëpp dof la jàpp dof ñëpp dof la jàpp parce que da ngaa manqué foo dem ay yëf dof la may def ba ñëpp jàppee la manqué dëggal na nga ba jàppee si bopp de man nag man du ma la may dara man boo génnee midi une minute xam nga damaa ngi fi kaw yoo xam ne dama la may ñaar xam nga loolu xam nga wax baax yow yoo xam njaay ma waaye xam nga may yow xam ne dama la may ok manqué nga nag ba nga sollicité ba sollicité wér ba def xamoo sa bopp yaa ngi doon sunu su taal bi bon yow su taalee gën a ñaaw taal bi daa yéeg di wàcc bi daa yéeg ni di wàcc ni nga mbokk sa bakkan nga mel ni xooñ ngeen doon xooñ ci ni ñu woon moom ngeen doon normal si sotti boobu da nga naan sotti bi yàlla nañ ko lekk ci jàmm sax di lekk ci rees nag yàlla rees sotti bi yàlla ñu bi jàmm ak salaam parce que gémmi nga salaam bi xam nga dëmm nga xam nga loo doon waaw sotti bi daa neex may jaay sotti bi daa mëneur kii dëmm la waay boobu la sotti bi daa mëneur sotti bi rek may ni ñu jàmm waay soof nga sotti bi daa mëneur dafa neex mel ni ginaar sotti bi du ci woo kenn maa sama employé rek kenn du ma rax ak sama papa jiitoo amul kenn du ma rax nan kenn dafa de ñu bëri woo rek ma téléphone jàndu ba jaar invité ñëw ñu ma invité ma kenn dañu mën rax sax man sama employé rek jamono ji toll ni cadre boobu bu moomu laa sol samay employé kese ak samay papa jeex na amul kenn koo xam ne ñi ma woo may jaay may ma ñi ma woo sa kanam la yaa ngi toog ñi ma woo jàndu ba jaar invité ma ma dooleel la may ne soxla ba ku ma dooleel ndax nee naa ma mën naa xeex ak téeméeri nit man mi toog mën naa xeex ak téeméeri personne barki Seydina Muhammad yaa ngi dégg invité ma kenn yéen ñi may woo ñëpp gis naa seen affaire bi maa leen jëlul jamono ji toll nii bu bi ma soxla dama koo sim mi ambiance li mu xaritoo mi àndandoo dama koo simmi léegi mi bu samay assistante ak samay mbokk ndax sama mbokk yi sax nee na ma ñi nga doon àndal bu ma gisatee ngeen ànd ak ñoom sama yaay ji ma sukk doon nee na ma bàyyi la à vie xanaa ñëpp lu nit am ci man lu nit am tee ci man danga rek may ma rek ñu am ñu tee ci man day jaay li nga xam ne nit am ndoxo ci man dama ma ko def ci man ndoxo jël man damaa bëgg a xam waa Sénégal pour ngeen xëpp seen bët xool bu nekkee nit am na loo xam ne def na ko ci man yaa ngi dégg na ko jël ñu xool ay minute ba xam da ngay gën a yokk sax xam nga lu tax dama nekk di liggéey te yaa rek tax li may wax tàggu na man daw ma buusu ma méttal taalu ma sama oto nit ñooy taal sama oto di ñëw nit ñi ñooy taal sama oto di ñëw sama kër fekk juuma kenn abbu ma kenn ñooy ñëw sama kër ñoo may abb ñëpp laa bàyyi bu yàlla doon wàcc sa barke Serigne Babacar Si gin ñaa ko ci yàlla bu leen ne Fanta bu dafa soxla dafa bon yow ngeen xas ma man su ma xasee ba wan la ginnaaw ma wàññeekuwaat man loolu man ñu ma doon ànd sax xam ne ko damay bàyyi nit barke Seydina Muhammad banaa ñëpp bu ma kenn woo naan ay jubóo ay naaw jubóo ma kenn yéen dina woo gis naa seen appel jël nga kenn te yéen ñi ba kenn woowaat
Mère bu toog mère bu seytaane mère bi gàddu saagu jaar coggu man yow coggu yow mi coggu nit ñi pour lekk yow mi téye saagu nit ñi pour lekk dama ne kii maa ngi jox seen nit ñi maa tey yow mère nga boo téye saagu nit ñi doo lekk boo gàddu saag doo lekk boo coggu doomu aadama doo lekk kii maa ngi ko jox seen ñëpp maa tey wala déggoo ma yow. moom noppal moom laa salaat nga bàyyi loolu sa problème heure ba laay fi midi si 2 ma génn loolu nga ba dama ma dara nekk nga jom yow laaj ñun man baax la sama doom banal doogum yàlla nga bàyyi mais boo laaj fekk boo ñambaas bi naan koy sotti ñu bisee di neex laa ñu neexal ni kafuñu réew mi danaa bi laa la bàyyi man jaay man personnellement Fanta dalaa bàyyi doogum yàlla nga bàyyi yow coggumaan da nga coggu nit ñi bu am ci ñoo wecce di tey saagu jaamul di coggumaan coggu nga yow boo coggu nit ñi doo lekk doo naan doogum yàlla suñu borom nga dem liggéey wutuloo def yow meer nga mag ña léegi nga nelaw def nii léegi nga nelaw parce que taal yi nga monté déjà baax dugub yàlla nga kon sa cogg ma cogg nga kay dama kon sa cogg yow tey ko du saag nga bu teyewu saag nit ñi doo lekk doo naan dama nga liggéey nga wutulaa moo ko ceew ñaata nga fay ko rek te manqué dox bi ndax nee naa la fi kenn gaaruwaale fi kenn wax fii nit loo xam ne ay problème la li may wax sax ni ko su ma la bàyyi dama wax si yow. waaw mais kon waaw may ma ne papa may ma nit ki doo ko may wuy ma nit ki bu wax da nga koy bàyyi mu wax. non non may ma rek ma doog ma la nit ki bi wax da nga koy bàyyi mu wax. gis nga nit ki boo ko rawee doo ko tontu. may jaay nit ki boo ko rawee doo ko tontu man mii too aw ma ku may ragal ci digg réew mi aw ma ku may tiit aw ma ku may daw ku ma ne dama ne may la maane la te ñi ma gënal sootuma ci kenn ku ma ci wax baat gu ma mun tax nga xëyee wax ma ko bu ngoonee ma tontu la waaye dafa am ñoo xam ne boo leen rawee da ngeen bàyyi wax man su ma la bàyyee du ma laaj ba tudd sa tur. waaw kay ñàkk jom ki dafa ñàkk jom may ma njaay ma si bu ma la bàyyee sama tur bi ngay tudd sa laay bàyyi ko. ki dafa ñàkk jom may ma may njaay sama tur bi yow mi tudd sama tur bi di ma baalu àq baalu mën a àq bàyyi sama tur bi maa ngi koy wax ci laaj bi ñëpp di ma dégg bu ma la toppee dina métti ci yow parce que Serigne Babacar bis bu ma la toppee dina métti ci yow man kafuma ak yow bàyyi ma sama tur bi ngay sute na ko bàyyi bay ñaa même ma wax lu yàlla waaye bàyyi ma nga bàyyi sama tur bi tey génn nga di laaj ni ma baal ma ak baalu ma la yow war ngaa xam ne man du ma la baal àdduna bu doon wàcc sa du ma la baal bu ñu dajee woon safara wala àggale sax doo ma roy fàtte bu baal du ma la jéggal bàyyi sama tur bi ngay sute sa live une fois bàyyi sama tur bi ngay sute sama live heure booy laaj di tudd sama tur bàyyi ko day naa la koy mujjee wax man musuma laay ba jaar sa tur lépp nag téye naa ko musuma laay ba aw sa tur bàyyi sama tur bi ngay tudd bàyyi sama tur bi ngay tudd nga bàyyi ma bàyyi naa la bàyyi ma àdduna du yàgg ba ci Serigne Babacar ma wàññeeku waat di wax ak yow Serigne Babacar si rek laa yaakaar sama yaay ku mu taxaw ne ko bàyyi ko ma bàyyi la bàyyi ma nga liggéey sa liggéey ma liggéey sama liggéey yoroma la bàyyi ma nga liggéey sama liggéey bu tuddaat sama tur tey laa la ko wax ci laaj génn ci man nga génn ci man nit du tooñ de te li yee ci man boo ko yee ba ci Seydina Muhammad di nga toog di wax du ma la baal bàyyi sama tur bi ngir yàlla wala soo jubawuma ak yow ndax man bëgguma yëfi dëmm bëgguma tey nga wax nit ki lu ñaaw ba tourné waa naan baal ma àq boo ma woowee te duma la bu la kenn la fépp man gis nga man su ma la bàyyee Mbaye Ndiaye damay dagg xaaral ma dagg live bi non danga may bàyyi yow bu ma bëgg a wax danga may bàyyi man lu ma bëgg a wax ndax sama tur bi mission na ko bàyyi ndax am nga la tax gis nga man ba ma la bàyyee ba nga ma defee jëf bi may def dama la boole ko WhatsApp boole ko sa ñaari numéro yëpp cadre ne yaa ngi sama natt nag di natt dama naan porte ba nga toog nattoo bu la yàlla bu mu la natt nga toog sama natt bañ a natt loolu moom dama ci waxagum
ci mari waaye na la yàlla natt ba nga toog benn natt duma la ko may mu set benn natt duma la ko may mu set ba ma la bàyyee boo xoolee sa TikTok sa WhatsApp maanaam njëkk a boole ko sa WhatsApp boole ko sa ñaari numéro yëpp yi nga am ci man ma boole ko la ñu ne di tawaay ma jël sama TikTok dindi sama abonné ci saa si ndax man su ma la bàyyi sa lépp laay bàyyi man ñu yéen xam ngeen ni may bàyyee nit ngir yàlla war a sóori live bi ñëpp nag may seetaan 6000 personnes ak ñu teg bàyyi sama tur bi ngay sute man mënu ma nit ki tey da ngay xas nit ki ne ko dëmm nga ne ko caga nga bëgg a xay say noor yi ammeene man àndoo ma ànd dëmm yooyu séeri man du ma dëmm doomu gor laa ñaari gor ñoo jur sukk jur ma ngir yàlla war a sóoli bu nit ñi di dégg ñuy dégg 6000 personnes waa live bi kuy live ne ko Fanta bu ngeen nga bàyyi ko jamono ji toll nii amatuma ku may baal ngay taxaw ne ma baal ma ak ma ba amul ku may baal man damay wane ginnaaw du ma ges ngir yàlla war a sóoli maa ngi waxaat la bés de moo bàyyi sama tur bi nga ambiance ba ma maa ngi toog nag de yow rek laay déglu te loo wax takku naa ba dëggal lu ñu yoon may ñu jël nañ ñu jël ba boole ñu si lami mën a tañu amatuma lu may daw bàyyi sama tur bi loolu laay waxaat